5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. conférence de presse bi nga xam ne rek avocat Ousmane Sonko yi nag ñoo ngi koy daal di rek amal di ñaawlu li nga xam ne nag moom mooy yenn yoo xam ne rek dafa des jëm ci mbiru nag Mame Mbaye Niang ak kii di Ousmane Sonko ginnaaw conférence de presse ba avocat yi lee bu Ousmane Sonko daal di nañu xamle ni li nga xam ne nag moom moo daal di rek sauver Mame Mbaye Niang mooy nag juge yi ñoo ko daal di def jëm rek ci mbir mile moom nag ki fi nekkoon rek ministre ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci mbir yi sax ma ngay wax ni lañu teg rek teguñu ko fenn maanaam rek ay manquement yoo xam ne rek dafa desandi ci mbir mile sax loolee moo waral nag ñu daal di rek sauver ki nga xam ne moom mooy Mame Mbaye Niang ndax ña ngay wax plainte ba nañ ko déposé nag loolee teguñu ko fenn. te sax nag dañoo violé rek article 613 bu 3 bu code procédure pénale ñoom avocat yi Ousmane Sonko yi ña ngay ñaawlu procureur na mu rek daal di délivrer maanaam citation bi jëmale ko nag ci Ousmane Sonko violé article 613 3 bu code procédure pénale bi lee loolee nga xam ni fi mu nekk ni nag moom mooy wax ci wàllu nag diffamation maanaam buñ la jiiñee loo xam ne defoo ko wala nga luubal xaalisu askan wi lee loolee yëpp itam ñoom avocat yi ñaawlu nañ ko bu baax a baax wax ni juge bi rek moomee dafa def nu mu ko neexee mbir mi moo taxit nag mu jàppale ki la di Mame Mbaye Niang sax ba génnee ko ci lu nu mel waaye nag dañu xam ni parquet bi rôle am nag warul demee noonu ba tax na sax ñoom avocat Ousmane Sonko di desuwaat di wax ni sax nag partie civile bi ak lu mu mënti doon rek gis nañu nag taxawaayu ministre bi rek moomee la daal di taxawee ñoom la daal di jàppale sax nag daal di topp rek ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko waaye nag juge Keita moomee nag dafa rek bañoon nag lank carré ñi nag du wuyu benn yoon ci plaidoirie bi nga xam ne nag avocat Ousmane Sonko ba ñu sàkkoo rek ngir mën a wax ak ñoom nag dañoo bañoon nag jëm ci bile procédure mu mel ni loolee dañ ko gàntal nag moo tax mbir mi demee ni nu mel.